as-sawaa'il yi nga xam ne dañuy ay liquide la yuy yol kullu ma xuliqa saailan fa huwa taahir kullu ma lépp loo xam ne xuliqa dees dañ koo bind saailan ca cosaan nga ba ko yàlla di bind première bind ba yàlla da kaa bind mu nekk liquide fa huwa taahir lu laab la waxuma lu transformé wu de loo xam ne yàlla ba mu koy bind première bind ga yàlla da kaa bind mu nekk liquide lu laab la comme géej gi yàlla noonu la ko bindee mu nekk liquide lépp laab huwa tahuru maa u dex yi ak nu mënti mel dafa laab noonu la ko yàlla bindee ndoxu taw ndoxu teen yi say rongooñ noonu la ko yàlla bindee mu laab lépp loo xam ne ni ko yàlla bindee première bind ga da kaa bind mu nekk liquide lu laab la waxuma loo xam ne rek dafa am fu mu jaar soog a nekk liquide dégg nga naam léegi nag yaay jël mbir yi di dugal nag exemple yi yow laa koy bàyyee man dama lay jox règle générale nga dugal ci say exemple bu la yéem après nga laaj ñu xool ba xam xaj na si wala feneen lay dugg naam kon da nga ciy déggee ne am na yoo xam ne ay liquide la mais du noonu la ko yàlla bindee dafa transformé wu dafa am fu mu jaar bu mujj nekk loolu potu ndox bi ngay naan noonu la ko yàlla bindee ndox nga jël naan ko ndox mi dafa laab mais ndox mi soo ko naanee lu muy transformé wu après lu muy dee dooni saw lay doon loolu beneen àtte la mais loo xam ne ni ko yàlla bindee première bind ga liquide la ak bu mënti doon lu laab la pétrole dafa laab ndax lan noonu la ko yàlla bindee mu nekk liquide ci la ñuy génne essence ci la ñuy génne leneen ak leneen wa hakada